asalaamaaleykum mbokk yi tey la dibéer ñaar fukki fan ak benn ci weeru rakkaati gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci dibéer ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla nag ma jéggal sama bàkkaar yu njëkk ak sama bàkkaar yu mujj ak sama bàkkaar yi nëbb ak sama bàkkaar yi feeñ allahumma axfir lii maa qaddamtu wa maa axartu wa maa asrartu wa maa a'lantu. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na ku woote ak njub dina am yool bu toll ni yoolub ña ko ca topp te du wàññi dara ci seenub yool ku woote ak réer dina am bàkkaar bu toll ni bàkkaarum ña ko ca topp te du wàññi dara ci seen bàkkaar. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man daa ila hudan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabia laa yanqudu dalika min ujurihim shay'a wa man daa ila dalala kaana alayhi min al ismi mislu aathaam man tabia laa yanqudu dalika min aathaamihim shay'a rawahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom naa tàbbi juróom benn waxtu bu tegal fukki simili yu toftal fanweeri saa, tisbaar benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, tàkkusaan ñeenti waxtu bu tegal fanweeri simili ak ñett, timis juróom benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili ak juróom ñett, gée juróom ñaari waxtu bu tegal juróom fukki simili ak juróom ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak di ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom yu toftal fanweeri saa, di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.